Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañu ñëw pour présenter leen benn application bu am important si seen téléphone muy naka ngay def ba muy yow da nga yor sa benn document nga bëgg koo scanner maanaam nga yor sa benn document nga bëgg koo scanner def ko PDF te yow sa camarade téléphone bi nga yor doo mën a maîtriser cadre bi ba mu normal pour mën koo def PDF te pour mën koo def PDF parce que am na document yoo xam ne bu cadre bi normal pour nga def ko PDF day compliqué tey dañoo ñëw pour présenter leen benn application boo xam ne dina la mettre PDF bu fekkee ne da nga yor sa benn document bëgg koo def PDF wala nga yor sa benn document bëgg koo copier lu bari photo ko bëgg a dem ñu génne la ko copier la ko lu bari application bi moom moo la koy cadrer ba mu normal comme ni nga ko bëggee bu fekkee ne da nga ko bëgg def PDF nga def ko léegi boo bëggee télécharger application boobu c'est très simple léegi da ngay dem sa Play Store léegi boo demee Play Store nga dem nga tapé Adobe Scan bu la neex nga def Adobe Scanner yëpp c'est la même chose léegi da ngay dem nga tapé Adobe Scan léegi nga tapé Adobe Scan voilà léegi pour da nga bëgg am information ci application bi da ngay cliquer logo application bi léegi boo cliquer logo application bi dalay wan ñan ñoo defar application bi ñi nga xam ne mooy Adobe ñoom ñoo ko defar pour ngeen bañ a jaawale application bi léegi ñun dañ koy télécharger léegi dañ bës installer léegi bu ñu bësee installer voilà léegi ñu xaar mu installé wu ci suñu téléphone voilà léegi may commencer installé wu ci suñu téléphone léegi dañuy xaar mu installé wu voilà léegi installer application ba pare léegi dañuy cliquer ouvrir léegi application boo koy doog a tijji nag nii lay mel léegi da lay laaj nga connecté ci sa benn compte moo xam Facebook wala sa compte Google wala sa compte Apple bi nga xam ne moom nga utiliser sa iPhone voilà léegi ñun dañuy utiliser suñu compte Google voilà léegi dañuy cliquer Google voilà léegi ñu tapé suñu compte Google bi voilà léegi ñu dugal suñu compte Google bi voilà léegi moo xam mu recharge voilà bu dee Google sa téléphone dafa amoon compte Google ba pare automatiquement boo cliquer moom da lay laaj nga remplir information yi voilà léegi fii lan la laaj pour nga remplir ko muy date de naissance bi moom du ko détecté mais yow yaa koy remplir voilà léegi dañuy def suñu date de naissance voilà léegi après ñu def accepter les conditions léegi ñu bës continue voilà léegi nga bës continue léegi boo bësee continue léegi nga xaar application bi daal di tijjoo ko nag voilà yàgg naa tijji bi jëfewul boo duggee dalee laaj nga dugal sa compte après nga rempli information yi muy sa date de naissance après rek application bi daal di tijjee ko si sa téléphone léegi dañuy xaar application bi daal di tijjee ko si suñu téléphone voilà léegi fii dalee laaj nga bës continue voilà léegi automatiquement léegi compte bi nga xam ne dugal na connecté na si Adobe Scan voilà léegi fan ngay cliquer muy fi mu la bindal c'est parti voilà léegi da ngay cliquer c'est parti voilà léegi da ngay cliquer directement fi mu la bindal c'est parti léegi nga bës lorsque vous utilisez l'application nga cliquer ko voilà léegi nag da ngay xool document bi nga xam ne moom nga bëgg a scan ñun document bi dañ ko bëgg a scanner pour def ko PDF voilà léegi yow da nga koy scanner voilà bu normalut nga bës nouveau voilà léegi nga jël nga def ko cadre bi moom automatiquement moom moo la koy cadreel daal la koy génne voilà léegi def na scanner ba pare léegi da ngay bës fu mu la bindal poursuivi voilà léegi nga dem comme que dugal na ko ba pare léegi da ngay dem directement si photo bi léegi application document bi nga xam ne moom lañ doon scanner moo nekk nii voilà léegi fii nag yow yaay def sa modification bopp bu fekkee ne da nga bëgg voilà léegi bu fekkee ne dafa am benn partie boo xam ne da nga ko see bëgg a dagg nga dagg ko si voilà léegi ñun bëgg ñu see dagg dara léegi nga xoolaat bu fekkee ne tamit da nga see bëgg a def ay cadre voilà léegi man nga ko see def voilà fii ay modification yu bari la yaa xool li nga xam ne bëgg nga koo modifier ci sa document bi nga def ko si voilà bu fekkee ne tamit taille bi wala longueur bi yëpp mën nga koo modifier voilà léegi yaay xool ban taille nga soxla pour mu jox la ko voilà léegi nga bu la neex tamit voilà léegi voilà léegi nan bu la neex mën nga def cadre voilà bu la nee tamit cadre bi bu fekkee ne da nga ko bëgg orienté mën nga koo defar ba mu normal voilà léegi boo paree si yooyu yëpp am na fu mu la bindal enregistrer le PDF léegi da ngay cliquer léegi boo ko cliquer nga xaar mu recharge
léegi boo ko rechargé am na deuxième option bu mu la bindal si suufu partage bi léegi da nga ko cliquer boo cliquer automatiquement léegi photo bi dugg na si sa galerie voilà léegi dañuy dem directement si suñu galerie photo pour mën a xool ba am photo bi dugg na wala duggul voilà léegi bu ñu demee automatiquement léegi gis nañ photo bi léegi nañ ko cliquer xool voilà léegi comme document bi nga xam ne moom nga doon scanner moo nekk nii bu fekkee ne da nga bëggoon a jël sa appareil téléphone di photo ko yaakaar naa comme nii nga xam ne moom la ko cadré ba mu tolloog document bi du ko mën moo tax application bi moom da la koy cadré ba lépp loo xam ne soxla nga ko si document bi moom da la koy won voilà sama gars yi léegi loolu moo doon vidéo bi ñu leen joxaat dig-dégee di leen joxaat rendez-vous si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Like Mobile jaa ngeen jëf à la prochaine.